وليهب بحق يونس المرام وليكن بلا أصن ولا انسرام وصل يا خالق ولتسلم على حبيبك القليل العلم واجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوير وقلبي أرسدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yu tedd yi mbokk gox yu fasantikoo yi gannaaw bu ñu sant yàlla ci mboolem xaaji cantam yi tey julli ci sangub sang yi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne fépp fu aw mbooloo moso jotaay ba seen jotaay boobu jeex te julliwuñ ci moom seen jotaay boobee pertang la leen di jural ëllëg yomal xiyaam donte ñun ñëpp bokk nañ tàbbi aljana. bu ko defee ñu del si waat ci sunu jotaayu xasida bu ñu baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne waxtu jot ci heure bii ngeen di ci ànd ak seen mbokkam taalibe Ibrahima Seck kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack di ñaan yàlla defal nu dégg ak topp. ñu del si waat ci xasida ak Taysirul Asir fi salaati wa taslimi ala al basiri wa nasir li abdillahi wa qadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. bu ko defee biñ fi mujjee ñu daane woon ci bayit yooyu ngeen dégg ñu yëkkati mooy wali hab biaq yunusal maram wali yakun bila asan walan siram. moo yow sun borom maa ngi lay ñaan nga may ma ci barkeeb yunusa turu yonent la nañ ko jàngale woon démb yonent boo xam ne suñ borom a ko yónni mu bokk ci yonent yi nga xam ne suñ borom tuddee na leen aw saar ci biit alquran waaye saar yu tàmbale ci alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim akaana linnaasi ajaban ana awxayna ila rajulin minhum wa ana ansiri nnaas wa basir lasina amanu ana lum qaddama sidiqna inda rabbihim xaalal kafiruna. nga xam ne lu tax rek sunu borom wàcc ko ci yonent bi mooy doon ko defal rek di ko xamal na ko am na ñeneen ñu la fi jiitu woon tolloon nañ ci tolof-tolof yi waaye lépp rek dañ koo teg ci kaw muñ jànkawante nañ ak coono bu ne. moo tax sax booy xool ci njëlbéen saar daana ko akaana linnaasi ajaban ndax booba yi firi màkk yaa ngi koy weddi Abu Taalib mi ko doon jàppale Xadija ñoom ñëpp faatu nañ amatul kenn ku ko dimbale suñu borom dana ko akaana linnaasi ndax dafa nekk nit ñeel nit ñi maanaam dafa nekk xajaban di kéemaan anna awxaynaa ilaa rajulin ñi wax yu koo xam ne dafa bokk ci seen biir yónni ko ndax loolu dafa nekk kéemtaan ci waa màkk yi. ndax na booy xool waa màkk yi lu muy bëri seeni weddi ki mooy ñoom daal mënuñu jàpp ne yàlla dana wax yu kenn ci seen biir di ko yónni. yàlla daal bu doon yónni aw nit lañ waxoon yontu yàlla Musaa rek aw jaa a maaxool malaikatu muxtariniina lañ waxoon Iisaa rek yow bu fekkoon yàlla la yónni day yebal ay malaaka yu lay dar di la garde konoon ñu xam ne yàlla la yónni waaye yow nii nga ñëwee nga xam ne amoo ku la garde amoo kenn ku la garde kenn yónni la gëmuñ la ndax luñ jàpp kenn wartu mën a juddoo seen biit yàlla di ko yónni wala yàlla jooju moom fan lay war a nekk. moo tax alxuraan ne ak kaana linnaasi ajaban ana awxayna ilaa rajulin minhum ndax loolu dafa doon kéemaan loolu du kéemaan am na lu gën a kéemaan loolu. waaye wa basir la ci na amoon bégalal ñi la gëm na anna lahum qaddama sidqin ñeen na leen ci aljana ndëggu loo xam ne gu dëggu lay nekk ndëggul dëggu cey yàlla nañ ci bokk. kon dafa wàcc rek ngir defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bokk ci saari màkk yi nañ ko jàngale woon démb mu doon saar wu bëri ngëneel nañ ko jàngale lu tax mu tudd suratul Yunus mooy fa lawlaa kaanat qaryatun aamanat fa nafaa imaanuhaa mooy waar googu mu waaroon nitam ña moom Yunus kenn gëmut ko mu gàddaay te amul ci ndigalu suñu borom bam demee nañ ko nettaloon démb ba jën wi wan na ko mu dal di sàbbal nga xam ne alxuraan nee bu taxatoon a sàbbal gim sàbbal yàlla xettali ko waaye nag sàbbal gim sàbbal ba yàlla xettali ko loolu ci barke bi yonent bi ci dara jaam ci la ko amee Sëñ Tuubaa ngi koy wax ci barke bi yonent bi ci la ko amee konoon lala bi sa fii bat nii ilaa yawmi yub'asuuna alxuraan nee na bu fekkoon na sàbbaalu ca biir jën wa na laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin nee na konoon jën wi du dañ di ko war nu mu ko ba rek yàlla di dekkal ay jaam. moo tax mu doon ñaan gu am solo ci koo xam ne da koy faral di yomb wax booy dox sax di ko wax booy tëdd di ko wax laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin ñaan gu am solo la. kon suratul Yunus ngoog Yunus ku yonent bi bokkoon na ci kum gënoon a bëgg ci yonent yi mooy sax daan na wax ne laa tafadilooni ala Yunus ibnu Matta
bu leen ma gënale ci kaw Yunus ibnu Matta waaye dafa bëgg wax ne rek ku baax la waaye ku nekk xam ne ne yonent bi moo gën Yunus ibnu Matta kon dafa bëgg wax ne ku baax la rek kenn gënu ko moo tax mu ne bu leen ma gënale sama kaw Yunus ibnu Matta ndax ku amoon gënal la ku amoon cër kon mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma ci barkeb suuratul Yunusa sama càkku téef waaye maa ngi lay ñaan nga nekkal ma ci lu benn lor waaye nekkal goo xam ne du doog mukk lu ma bëgg rek nga defal ma yow suñu borom tabaaraka wa taala kon tey ñu war a dalee ci wa salli ya xaaliqu wal tusallimi ala habibika al qalilil alami mu ne wa salli yàlla na nga dolli xel yow yàlla yaa xaaliqu yow mi aji bindi ji yow mi sàkk lépp nga xam ne mboolem lu mu sàkk mënoy wax ne dem na fenn di ko xool gis ko fa ngir bind ci nit déedéet yàlla bi mu bind asamaan ak suuf di bind bindee fi wowut kenn ku ko jàppale maa ashattum xalqa samawati wal arda wala xalqa anfusikum yàlla neen bi may bind asamaan woowu ma leen ba ngeen ñëw ma fekkee loo leen ko bi may bind suuf itam naka noonu wa maa kunta mutaqisal mudillina aludan nekku moon di jàpp ñi nga xam ne ñooy réeral nit ñi te mooy seytaane ñi di ma dimbale déedéet kon yàlla lim sàkk lépp kenn fekku ko ca kooku yàlla rek wala si xalaxal lakum maa fi la ardi jami'an lépp mooy kooku créé mooy kooku bind moom suñu borom te xoolul ko fenn nga xam ne nit sax tey bu bëggoon a bind dara faaw moo ku koy dicté ku koy fite ku koy defal imla di ko fite muy bind waaye suñu borom moom lim sàkk lépp amul fenn fu mu ko xool te lépp moo ko créé mu ne ko yaa xaaliq yow aji bind ji wala tusalimi ta nga dolli wóolu ala habibika ci sa soppi te mooy yonent bi alxalili ki nga xam ne mooy sa xarit al alim mooy ki nga xam ne mooy drapeau bi nga xam ne drapeau buñ ko yëkkatee na muy kawee ku ko seen rek xam ne kee mooy ki gën a am mandarga ci nit ñi mooy gën a am valeur ci nit ñi kooku moom lañ tuddee xàllam alam dana tekki am montagne dana tekki ab àll dana tekki ay tur yu bari moom tur wi di àllam waaye buñ ko waxee ci tur yonent bi rek mooy ki ne fàng mooy ku ñëpp xam mooy borom drapeau bi kon nag mu ne wasal yàlla nga dolli xool yaa xaaliq yu aji bin jeew yàlla wal tusalimi ta nga dolli wóolu ala habibika ci sa soppi te mooy yonent bi alxalil ki nga xam ne mooy sa xarit bi nga xam ne waxoon naa leen démb ne yonent bi xaritu bi yàlla la soppe bi yàlla la ñaar yëpp la ràggoo waaye nag alxalimi mooy ku ne fàng mooy ku siiw ki koo xam ne fu ñu ko tuddee rek ñëpp xam nga kooku mooy àllam mu ne waxuwa moom yonent boobu may wax ne yàlla nga dolli xéwal yow yàlla ci moom muy sa sopp bi di sa xarit bi nabiyul anbiya yi mooy yónnentoog yónnent yi maanaam nga ne mooy imaamul imaam yi maanaam ñi jiite ñëpp mooy seen ilimaan kooku mooy nabiyul anbiya mboolem ñi yàlla solo yónni leen ñoom ñëpp mooy seen jiit mooy seen kilifa gi mooy sëriñ bi moo tax mu ne wax wa moom nabiyu mooy yónnentoog al anbiya yi moom yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye almuxur yi لا إله غيره